ok macha allah kii Ouzin nuyu naa la. fay naa la maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ku nekk toon santam tey yaa ngi ma fekk boîte Viviane bi soirée Viviane le 1er janvier ma ñëw fas yéene toj Kaane Pacale moo dëkk bi yëngu ba kii tamit ñu toj Kaane Pacale moo waxtaanee ko sama waajur soxna Jaara. kii li ngay wax yëpp man li ma wax laajum. waaw waa tey yàlla wala bëgg yàlla nga gudd fan nuyu naa la fay naa la jaara sama waa ji kenn du yow. kii Ouzin tey ñu nekk si 2025 mais 2024 bi ni nga daan marqué sa empreinte 2024 bi kenn di déggu la gisu la lu lool. di waajal sama yëf di fas yéene toj Kaane Pacale bu la soobee incha allah année bi laay dëbb toj Kaane Pacale année bi dinaa ko dëbb ba mu mokk wax dëgg année bi moom naa ko dëbb ba mu mokk macha allah année bi moom naa ko dëbb ba mu mokk dëkk bi na yëngu macha allah lii ñëw mooy dàkk année bi ren Ouzin Keita beneen fas Ouzin beneen feem moo toj dëkk ba mu mokk baa kii ren bi. mu mel ni kon moo tool nga def sa stand by pour ñëw. moom amul tey dëkk baa yëngu baa kii ren bi waaw. ñu dem léegi soirée Viviane toj Kaane Pacale moo tey Viviane xew la sama waay jaara kenn du yow maa la bëgg. waaw kañ. waaw toppale ma.